أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bu sant yàlla julli ci saa saa ma ñu ngi leen di nuyu bu baax nuyu islam waaye tamit ñu ngi beral nuyu spécialement docteur Cheikh Ahmed Lo hafizahullah di ko ormal di ko wàcc waayam ngir xadis xam-xam bi nga xam ne moom la wattu ci dënnam muy xadis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moo ne ci dënnam ñu koy ormale ci loolu gannaaw loolu docteur Ahmed Lo directement ku sa xel tey benn nga wàccu wala nga tafli. man personnellement sama xel dafa tey say wax mooy que ne yow wax nga ne jullee nga ci jumaa Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa hafisa waraa bi nga génnee waa ji laaj la nga ne ko lu ci nekk kon xanaa kon xadis boobu ngeen doon wax dafa wérul mooy itaxasu qubuuraan bi masaajida boobu lu waral nga jullee fa yow wala boog xadis dafa wérul wala yow xadis bi da nga ko gëmul benn loolu sama laaj la. bi ci des nee nga Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa hafisa waraa ko tegoon tànkam ci sunna la yaa ko wax ñëpp di ko dégg ci grand théâtre alhamdulilah rabbil aalamiin loolu moom ñu ngi leen ci gis di wax ci jazaakallaahu xayral jazaa ci loolu wax jooju ndax ñun suñu mag ñi ñoom lañ am ñoom la ñu pukkare woo man de Maxtaar Njaay laa tudd sama bàyyi ma ko tuddee alhamdulilah rabbil aalamiin su ma juddoon mu tuddee ma Ngoy wala Samba wala Demba ko ci mën dara kon de xam naa ne sama papa lu mu dee mi ngi doon jéem a dund sunna ndax tuddee na ma Maxtaar rey na ma xar akasa wat na ma sama bopp bi ma matee dugg néegu góor defal na ma ko alhamdulilah rabbil aalamiin maa ngi sant yàlla ci loolu. comme bu fekkente ne nga Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu tegoon na tànkam ci sunna kooku moom sant ñu ngi sant yàlla baax ci loolu ci wax jooju. nee nga moo wax tasawudu subaan tasawudu sixaar wala tax yow tasawudu subaan tasawudu sixaar boole woo ko ci sa darsu dama lay ñaan rek ba fekkente ne loolu am na bala ngay jëggaani kay ka jàngal sa taalibe yi li nga xam ne moom la sunu mag ñi jànkale. mooy tasawudu sixaar tasawudu subaan ba ci des nee nga sa sara ci boobu nga indawaloon nga jëlee ko Màkka mooy taqdisul asqaas nga xam ne man bëggoon naa bokk ci sa taalibe yi njëkk a jàng ci yow waaye man de jàpp naa ne sunu mag ñi amuma ñeneen ñu lu ñoom ak lu mën a xew te nee nga téere bi dafa am ñoo xam ne dañ la cee waxal loo waxul maanaam dañ leen wax ne dangaa am ñoo xam ne da nga leen def yéefar ci biir téere bi te loolu amul waaye warante xooxante ki tubay borom xam-xam nga ay borom xam-xam ñoo fi nekk woo leen taabal rond ñu nga teg téere bi ñu ubbi ko ñu jàng ñu nga firi